suma sañon don entreprise bi ngay liggéey mba ordinateur bi ngay manipuler suma sañon don lal bi ngay fanan mba ñegenaay bi ngay tek sa bop suma sañon don sa plat préféré mba pomme bi ngay dessertou suma sañon don dimanche ngay noppolu ci sama kaw mba lënd bi lay gungé boy xey di liggéey say suné suma sañon don sa bulletin de naissance mba sa carte d'identité nationale ba légui suma sañon don télé bi ngay sétane mba portable bi ngay wuyu li nga don ci man romu na gis bëgg waw dama dof ci yow rakaju katakay crazy yenu samay dal yey samay sagar sa yu may setan film anaconda sama xel da fay dem ci yow ndax leg leg dama lay bëgg lek te duma la saxami ngir nga mëna doon ba faw deret bi daw ci sama yaram ku xam lu mbeugël di saf nga la wax mako ndax jéxal na ciëf ka yépp te ba légui gisuma lu ko jégué jëlal